noonu jabaru Boy Niang moom it ñu ci combat bi ak yoon na ñu ngi def li nga xamante ne moom mooy saraxam ndeysaan di dooleel ci kër gi di dooleel borom këram ñu ko ñu leen def ay saraxam ñu ngi noonu jabaru Boy Niang yi noonu def ay saraxam moom it di jàppale ci kër gi donc jaadu na yaa ngi noonu Boy Niang moo nekk noonu ndeysaan bi def ay sarax la amaat waaye xale la koy jox dinañ leen nii ma xam ne koy jox dinañ leen nii góor nga koy jox waa ji leen nii jigéen nga koy jox lépp lu nga digal léegi ñu ko def bu dee di nga koy yóbbu ba kii ko sax bu ñu la ko waxee di ko def ñeex pour am ndam bu baaxoo ni wala jox na ay xale sax yu jigéen ñii jox na xale yu góor lay jox moo tax jigéen ci kër Amath soxna Sofia Amath sama soxna si man xam naa ne am mu koy nuyu yow mu Amath yow xam naa ni ceeb nga xoo nii noonu Amath jigéen si kër dafa baax soxna Boy Niang la nii noonu ajaratu Boy Niang lañ koy tuddee kon ajaratu Boy Niang ndax am lu tudd exactement li si borom dégg na c'est mo génne sarax boy mi noonu mbokk yi jabaru Boy Niang moo génne sarax yi mais Amath ba xam ne Boy Niang mi day teel a génn nduru loo ko nag day teel a génn nduru loo ko de Amath nii ma gis ni ñu taxawee nii parce que boo gisee añ nañu ba jekk waaw te yoon stade bi soriwu leen mbëri sax man lii yoon man loolu laa d'accord yeneen mbir yi sol seen blouson kon ça veut dire que ñii pare nañu ñu ngi dugaat soxna si li ngay duggaat am ngay dugaat waaye am jigéen dafa baax ci kër dafa baax ci kër am tax leen jabar waaw maanaam jigéen alaaj buuru door nga ñu ko tax leen jabar waaw loolu yaakaar naa 2024 bi dañ koy waxtaanee ñëw ba mu taalal la ndekki wala petit déjeuner au lit alaaj buuru yaa ngi dund soxna Sofia yaa ngi dund alaaj buuru waxul guy gi mu jël guy gi na jël guy gi jëlal 2024 alaaj duudu li muy dund nii neex na nii noonu ku ne jëlal war ngaa jël walaay ndeysaan débat début ci rakam la combat la bokk ci sërëm la boo xoolee xam ko ci sërëm la deret du fen mais am Boy Niang lu muy ree laa bëgg xam Papa Thioli bi den commentaire yi waxoo leen ma li Boy Niang di ree Papa Thioli bi de nee na day jël si moom wax leen ma li muy ree Modou de ñi ko jël si waajal Ama bu ko jël see lu mu fa fekk waay Papa Thioli bi de neen da koy jël si laajal Eumeu Sène magam bu ko jël see lu mu ca fekk dana ko jël seen dana ko jël ay simili ci des ay simili ci des yéen ñi nga xamante ni yéen a may suivre dama bëgg ngeen defal ma kër yi ñi nga xamante ni yéen a topp li nga xamante ni moo di Boy Niang ndox na génn kër yu rouge mais dafa xamtalu magam bi dafa xamtalu moom seen ni muy tuddee ndox mi xam ne xol la koy defee dafa xam la reta fort ay lu gàtt na Boy Niang la dafa Boy Niang la ay waay ñi may gis nii ay waay xoolal ñu koy ñaanal ci cruise yaa ngi nii waa Cenaba yaa ngi nii laa ilaaha illallah am na ñu nëbbu am na ñu feeñ laay am na ñu nëbbu am na ñu feeñ Boy Niang la koy ñaanal jërëjëf mbokki internet Bprod yi gis ngeen ko noonu comme niñ koy safoo di def saa su ne fii ci Bprod Média départ mbëri arrivé ca stade ba ni ñu duggee ci biir gis ngeen ko noonu bu lamb ji jeex it
noonu ngeen koy amee si Bprod Media waaye bu lamb bi jeexee aussi Doudou ak Bour Gueweul danañ ko def ngoonalu lamb waxtaane li nga xamante ne moo xew ci arène nationale maa ngi nag buntu kër Boy Niang di càppaacoli bi nekk ci buntu këram def na ay débat débam waa kër gi def nañu ay débat débi gis ngeen ko noonu si écran yi sànq soxnaam si génn na ba def li nga xamante ni moo di sarax si waaye dugaat waaye gis nga li nga xamante ni mooy rakk ji li mu fi def léegi génne na sarax yëpp waaye génne na li nga xamante ni moo di ay siwo ndox tuur ko ci fi nga xamante ni moo di buntu kër gi Boy Niang càppaacoli bi Boy Niang moo war a dem bëre ki nga xamante ni moo di alliance neex a faral dimanche di alliance Modou Xarañ Lo di roi des arènes ndax tey bukki dina for boy xaw ma ndax bukki dina for boy tey xaw ma lu mu lëndëm damay xuus jàll wala jëlal ma maalaw mi ngi noonu di génn maalaw ma ngi noonu di dem maalaw a ngi noonu di génn ngi noonu di dem gis nga ko noonu laa ilaaha illallah ndax couronne bi day des Parcelles wala day ñëw Pikine xaw ma waxtu yi li si des bareetul waxtu yi li si des bareetul mbokk yi yéen ñi nga maa ngi gis ki nga xamante ni moo di coach mi ngi noonu di dugg ci biir ndeysaan mi ngi noonu ndeysaan ña ngay waajal ñenn ñi ñoo ngay génn ñenn ñi ñoo ngay génn jëlama Père Mansour mi ngi ne am na la muy waxtaan ndeysaan am na la muy waxtaan Père Mansour ndeysaan xam naa xaritu waajuram la wala baayam la xam naa ni dégool pa boobu muy waxtaanal Père Mansour gis nga ko xoolal ma borom fulaal bu weex bi kii kan la laa ilaaha illallah cey lamb chaque dimanche mu won ñu boppam waaye lamb tey jii lundi la tombel mi ngi noonu buntu kër Boy Niang ñu koy waajal day waaj pour dem ñoo ngi fii ci Pikine Boy Niang càppaacoli bi jëlal ma si kaw moom la muy ree laa bëgg a xam sànq laaj naa ko mbokk internet yi càppaacoli bi lu muy ree lu mu nee na ko lu mu lëndëm bukki for bay waaye ay Boy Niang ki ngay dajal alliance neex a faral dimanche kenn mënu koo natt foo ko natt weesu na ko man loolu rek ma siy jaaxal moo bëre woon ak Eumeu Sène dan ko ñaari yoon fan yu néew bëre na fekk Ama Baldé daan ko ndax Boy Niang de loolu day jeex wala du jeex xaw ma Boy Niang ndax da koy dindi ak du ko dindi amaat xaw ma ndax da xame ko soo njëkk woon si man doolaal keneen xaw ma Boy Niang ndax loolu la wax amaat dafa ne ko soo njëkke woon si man mii man alliance càppaacoli bi mii man mii di setu Cheikh Yirim Ndumaan amaat man mii caat xaw ma sarax sa génnaat na bool la def bu def ay ndox dafa naa ni ndox moom ak galas dafa naa ni xéwal la ña ngay génn maa ngi seen mbër ya si biir sol seen blouson yu bëla laa ilaaha illallah di waajal jëm stade xale ya ña ngay fooye ndox yi nañu bàyyi loolu fair play bi lépp fii lay commencé dem ca stade ñu ngi noonu mbokk yi maa ngi seen mbër yi pare nañu sol seen blouson yu bëla ñu ngi noonu gis nga leen gis nga ko ca wet ba ña ngay génn laa ilaaha illallah ay sëtu Cheikh Yirim Ndumaan ba ma ngay waaj a génn amaat
ndax dafa ne bu njëkkee woon si man du laal keneen xaw ma ndax bu bëree tey moo day dugaat wala du dugaat xaw ma ndeysaan mi ngi noonu ñi ngay génn mbër yaa ngay génn kii ma gis ordinateur la wala kii kan la oh mbër kaami na ngi nii ordinateur a ngi noonu moo ko daan gunge ci ni ñu koy waxee ci entraînement yi xaw ma tey ku ko daan gunge day xaar kër ga wala nga xaar ko biir làmb ja mu waxtaan ak gars yi ci dernière minute ya mu waxtaan ak gars yi ci dernière heure ya mu waxtaan ak gars yi ca timis ga ba géewe ga xaw ma ndax bu lëndëmee dana ko arrangé amaat xaw ma ndax bu guddee bu lëndëmee bu lëndëmul dina ko arrangé Ibrahima xaw ma waaye daal guddi ndax golo dana for wala bëy dana for bukki wala golo dana for bukki xaw ma nu ñu koy waxee noonu ñu jox leen dig daje rek comme ni ñu koy defee saa su ne comme ni ngeen koy toppalee noonu laa leen ko waxee léegi mbër yaa ngi noonu di génn Ibrahima jëlal ma ñooñu mbër yi sol nañ seen blouson di dem Ibrahima jëlal ma loolu mbër yi sol nañ seen blouson regroupement lañ nekkoon comme ni football amee regroupement ils ont été à la regroupement ils ont agné ils ont nané voilà mi ngi noonu ña ngay dem ña ngay tàggoo ak waa kër gi booy ñaa xaar ko mu génn léegi tàggu moom it papaam ak yaayam ne leen maa ngi dem mi ngi noonu ndeysaan Ibrahima xoolal buntu kër gi booy ñaa rek a des ñu dem booy ñaa moo ngi génn xaar leen ko